taxaw temm jëm ci boromam woo jaam ñi di leen gindi bëgg leen a gindi jëmale leen ci seen borom bëgg leen a wommat jëmale leen ci seen borom loolu rëy na lool war nañu xam loolu lu mu doon. nee na way faatu ñi su bisu xiit amee mbaa bisu Ashura mbaa bisu ajjuma mbaa rajab jum tudd te wax ca benn dat mbaa guddi bis bu Saxbaan dañuy génn ci seeni bàmmeel taxaw ci buntu bàmmeel yi di wax na ay waa ji bu tedd bii na ngeen nu ci yërëm na ngeen nu ci ñaanal yërmaandi saraxeel nu doon ci ab tib la sax ñu kat aajowoo nañ ko lool bu fekkee ne mën leen noo joxeel dara itam kon na ngeen julli ñaari rakka te ñaanal nu ci guddi gu tedd gii. Ahmadu Baas dëkk mul te jooy soo mën la muñ nga far ni wooy yaram wi lax na roogi gooy yaakaar ju rëy ja làqu na Ahmadu Baas dëkk mul te jooy soo mën la muñ nga far ni wooy yaram wi lax na roogi gooy yaakaar ju rëy ja làqu na inna lillahi yaari yoon inna ilayhi raaji'uun xew bu kenn fooguloon dogal bu yéeme wàcc na lislaamu tey ji am na tiis wura yërëy wu tarta tiis doomi sëriñ Abdul Quddus Seex Abdurahmaan fadduna lislaamu tey ji am na tiis wura yërëy wu tarta tiis doomi sëriñ Abdul Quddus Seex Abdurahmaan fadduna jantub nga ne la fay ka maji ci jaw wi xam lëndëm yi daji ku mel ni moom dana fi gëji kenn la woon te rëcc na ku set welaf ci ak rawam bana mu àggee cig magam deful lu fi wuteeg mbégum yàlla ak yeneen bax jafe na ku set welaf ci ak rawam bana mu àggee cig magam deful lu fi wuteeg mbégum yàlla ak yeneen ba jafe na moo dëddu àddina ki taar di wéy ci xencu ay xiyaar ba ñépp jóg di ko ziyaar Seex Abdu Mbax Galandina wakirlu fees na ci mbiram ak dëddu góor na ci xolam sellal ga feeñ na ci cëram te di ca xëy di sàkku yool di ubbu ay téere di xool di firi luñ ni lënt na daara la jàpp def ko tool te di xool di firi luñ ni lënt na firil nañuy xam-xam yu wóor ci ay wolof ba lépp leer xam nga ni tey wolof wu réer Seex Abdu jaanam wàcc na luy farata ak luy sunna ya wax na ko mang ca bandi ya te mës la jàmbat coono ya dogom gu rëy ga dëggu na daa boole woon jàng ak liggéey fu mu sëlmalee di déglu ndey tey faji xaajo yiwte tey ku yegg aajoom faju na di xëy di jëndi ordonnance di jox jarak yaraa ko daas du xëy ta bindul mbaamu maas sonn na mbaate wopp na di xëy di jëndi ordonnance di jox jarak yaraa ko daas du xëy ta bindul mbaamu maas sonn na mbaate wopp na kenn mën la lim ñamu xamal kenn mën la lim ñamu sanal kenn mën la lim ñamu fajal ay xaaja yu ni wonte na man jooy la naa la yow jirim koo deeti jublu ji këram mu di la jox ba nga gërëm sàqam jirim ya fëgg na ma jooy la gaa yi daaru yaa
dajale gaa yi daara yaa giñ naa ni gaa yi daaru yaa ak gaa yi daara ñàkk na xalima ñàkk na gawar bu rëy bu daa yàqal lu wér ab xam-xamam fépp la wër jëfam yi rëy na màgg na samp na ay daara yu rëy te yaa te mës la laaji pay buur yàlla kay yal na ko fay sunnatu rasul am na xaqiqa am usul te teewu kon di wuji tol bay na ba tey baylu na woyof na lool ci zaahiram te di sadis ci baatinam siggil na mboolem askanam mam soxna gor fa wàcc na lamboona kersa ak wegeel te am na yitte am cofeel fa war ga laq nay ngëneel baaxam gu rëy ga yàgg na ab xajja ngi bu lëf raxul ab kojja ngi bu ëf tëjul soppee ngi nii bu kenn bañul sellam nga tax na bëggu na daaraa ngi puukaroo jëfam nit ñaa ngi joobe ay ndamam te mës la fëgg ab dënam doo gis ku naa la bakku na daaraa ngi puukaroo jëmam nit ñaa ngi joobe ay ndamam fekka mokku mokkulu torox lu dëkke jéggulu doo gis mu màgg màggulu te ñépp xam ni màgg na suufee ka mokku mokkulu torox lu dëkke jéggulu doo gis mu màgg màggulu te ñépp xam ni màgg na àllarba ji di benn fan jiw gàmmo jël na ko safoon ci yàlla sapp te safoon mbindeef yi bis ba yéeme na dam tasi jël na waajur yi ju sopp Seex Bamba te way yal na ko yàlla faya fay gërëm ko may ko aljana kuy jàng muy sa roy waay ku soobu muy sa delluwaay ku bëgg yàlla def ko waay wéttal wu rëy wa jàll na ñii xeñtu yàlla ñépp a weet ñii saytu diine ñépp a tiit jant ba fenkoon daa fi niit ci jaw wi xam-xam suuqi na soo mën la muñ nga far ni wooy yaram wi lax na roogi gooy yaakaar ju rëy ja làqu na Ahmadu Baas dëkk mul te jooy soo mën la muñ nga far ni wooy yaram wi lax